sidna Muhammad daal bu ñu ko mënee tekki ci waxinu wolof mu xaw a dëppoog na mu ko waxee wax ne ne képp kuy génn ci yéen na waat ci yàlla borom xam-xam yi ne waat ci yàlla ak waat ci melokaanu yàlla yooyu la ab jullit di waat te bokk na ci melokaanu sunu borom mooy alquran aw melo la ci sunu borom moo tax nit mën na waat ci alquran que nit mën na waat ci turu yàlla ni ngay waxee billahi wala nga wax wallahi wala nga wax sallahi kadalika mën nga wax wal qur'anil azim wala wal kitaabi wala su ko defee nee ne yooyu mooy jumtukaay yi nga xam ne yooyu rek la ñu may ab jullit mu waat lu dul loolu ab jullit waru ci waat moo xam sa ndey la moo xam sa baay la moo xam sa sëriñ la moo xam yeneen bi la moo xam ab garab la wala sa doom wala sa yooyu yëpp bokkul ci xeeti waat wala sax jël sa loxo teg ci kaamil yooyu yëpp du waat léegi nag li tax ñuy leeral masala boobu mooy dafa am benn politicien boo xam ne dañ ko tuumaal tuuma ju rëy mu teg loxoom ci kaamil waat mu nekk coow lu bare bare waaye foog ñu nangul ko ne dafa xamul rek ala kulli xaal man ci sama yaakaar ak njortu bu rafet mooy dama gëm ne yéeney waat la amoon waaye nag li mu def du waat moom ci l'islam teg sa loxo ci kaamil ne maa ngi waat loolu du waat ci l'islam waat ci l'islam même kaamil bokk ci loolu ci waatu aada yi la bokk moo jël sa tànk dugal ci safara ñoo yem loolu waatu ceddo la ceddo yi ñoo naan su ma ko waatee du ma lakk lan la jubli ci su ma waatee du ma lakk mooy bu ngeen taaloon safara ma jóg taxaw ci safara bi ne lii bu dee maa ko def yàlla naa lakk bu taxawee ci safara bi du lakk bu dee mi ngi ci dëgg loolu yonent bi waxu ko de waaye waat la yu ñuy faral di gis ak bu ngeen indee kaamil ma teg ci sama loxo que ni lii defuma ko loolu tamit waatu bidaa la du waatu diine waat ci alquran ak teg loxo ci alquran du benn nan la ñuy waatee ci alquran man nag li ma gëm mooy moom dafa xamul rek nan la ñuy waatee ci alquran soo buggee waat da nga naan billahi lii nu may wax defuma wala nga wax wallahi lii ñu may wax defuma ko benn boo ci wax ci ñaar yooyu baax su la neexee nga bàyyi yooyu yëpp ne tallaahi lii ñu may wax defuma bu la neexee nga bàyyi yooyu yëpp daan ne wal qur'anil azim lii ñu may wax defuma wal mushaf lii ñu may wax defuma waaye bu dee ci alquran bi ngay waat dañu naan la foog nga teewlu wax ne yaa ngi waat ci kaddu yu sell yi ne ci biir téere bii di kaddu yàlla yéene boobu ngay am mooy du xottu téere bi ngay waat mais kaddu yu sell yi ne ci biir di melokaanu sunu borom ci nga sukkandiku def ko seede kane ne wal qur'anil azim defuma ko loolu sew la rek bu ñu bëggoon a leeral pour kuy waatati ci alquran soxlawul kaamil bi teew si mais boo ne wal qur'anil azim waaw waat nga ci alquran boo ne billahi waat nga ci diine maanaam bu àtte l'islam doon am soo demee tribunal soo waatee ci xeeti waat yii juge bi dalay nangul waaye su fekkee waat nga ci leneen nag moom sa waat bi du ko compter comme waat soo ne ko teg naa sama loxo ci kaamil du ko compter comme waat soo ne ko maa ngi waat ci alquran du ko compter comme waat danaan nga tudd ko nga door ko tudd loolu benn sew la rek buñ bëggoon a leeral xam ne xëy na ñàkk a xam la beneen bi ci des mooy waatit nañu xam ne am na ci àtte waaye fan la ñu koy defee mooy bu ñu demee ba war a close débat mooy diw dafa tuumaal diw ñoom ñaar ñu ñëw taxaw ku nekk indi say preuve te kenn xamul kan moo ne ci dëgg juge bi xamul kan la war a jox dëgg bi parce que ñoom ñaar ñëpp ku nekk li nga indi lu wér la mu ne waat leen ñu waat mu ne dem leen ñibbi su boobaa du ñu teg kenn benn àtte mais nag àtte ba fa lay yem kenn du toppaat procédure bi moo tax mbokk mi dafa teel a waat bi dafa teel dañu waroon dem tribunal ba affaire bi të ba ñu indi preuve yi ba jaxase ba xam ne affaire bi kenn xamul ku ne ci dëgg juge bi ne leen léegi waatal leen ma ci yàlla mu waat ñu bàyyi leen ñoom ñëpp ñu doxi seen i soxla mais bu ñu xasee waat moom procédure dootul amati bu nit ñëwoon wax ne sama soxna dafa njaaloo pour ma joxe misaal xam nga njaaloo sharia danaan la da ngay indi ñeenti témoin ñu seede ne kii njaaloo na nga ñëw fekk sa jabar tëdd ak beneen góor nga fekk leen ñoom ñaar ñuy sëy nga gis rapport bi ni mu jaadoo ngay gis lépp mu leer la ne kii mi ngi sëy ak sa jabar nga yëkkati leen ba nu jóg nga kalaame leen ci yoon nga dikk ñu ne la kan mooy sa seede nga ne awma seede man rek maa leen fekk ci néeg bi ñoom ñaar ñuy sëy ñu ne la mais sharia nanguwul loolu soxna si dëgg la soxna si ne waxul dëgg man sëyuma kenn waa ji ne maa ko bett muy sëy ñu ne ko ku la seede mu ne amul seede ne ko loolu duñ ko mën a nangu mais comme waa ji moo gis ak bëtam waxuma jàmbur de foog mu nekk sa jabar nga bàyyi ko xel su doon ne yow jabari jàmbur nga dem yóbbu tribunal
ni diw mii dama ko gis muy njaaloo yow dañ lay woo caw la juróom-ñetti fukki yar yow nga ñibbi maanaam boo ni diw dama ko fekk muy njaaloo ñu ne la yàkk na ko seede nga ne noo amul seede man rek maa ko fekk yow dañ lay téye caw la juróom-ñetti fukki yar ne la amoo droit wax ko parce que amul seede mais bu dee yow sa jabar la nag yow bu dee sa jabar la yow nga fekk ko mu tëdd ak beneen góor yow kenn képp amoo benn seede soo demee dañuy nangu sa wax boobu dañ koy téye juge bi da koy téye mais mu ne la indil seede amul seede ndaw si ñu ne ko indil seede amul seede mais léegi juge bi naka lay def jaaxle na góor gi nee na maa gis ndaw si ne ko gisul dara an seeni seede mu ne amul est-ce que da leen di bàyyi rek ñu dem déedéet da leen di wax ne ay jullit ngeen ñu ne waaw mu ne waatal leen ma ci yàlla ba noppi waa ji ne billahi man maa ko fekk muy sëy ak góor wala bu dee ëmb na nga waat ne billahi ëmb bi du man ñeenti yoon nga koy répété nag da ngay waat ñeenti yoon ne man maa ko fekk mu tëdd ak góor wala maa ko fekk muy sëy ak góor wala ëmb bii du man ñeenti yoon bi ko juróomeel nga wax ne su fekkente ne lii ma wax du dëgg yàlla na ma yàlla rëbb muy juróom nga dem ndaw si ñëw taxaw ñu ne ko waatal moom it mu waat ñeenti yoon ni kii waxul dëgg musuma bett ak góor may sëy juróomeel bi mu wax ni su fekkee ne lii mu wax dëgg la yàlla na ma yàlla rëbb wala yàlla na merum yàlla sotti ko sama kaw juge bi ne dem leen ñibbi mais du sanctionné kenn nag parce que kenn xamul kan moo ni ci dëgg yawmal qiyaam rek lañ koy leeralaat moo tax débat bii di xew ci penc mi waat du ko réglé parce que boo waatee rek kon dañu naan ati léegi dem leen ba yawmal qiyaam déedéet nañ dem tribunal buñ demee ban leeral ba mu tënk ku nekk waat ci yàlla rek ñu dem loolu bëggoon nañ ko leeralaale comme nekk na masala boo xam ne rek wàcc na ci jamono su boobaa nag su fekkee ndaw su ëmb na comme misaal bii ma joxe léegi su dee ndaw si jëlee na ci ëmb boobu kenn du ko moomale baay bi maanaam jëkkër ji kenn du ko wax sa doom la waaye itam doom jooju kenn du ko moomale beneen góor doom ji dina am yaay waaye du am baay su ko defee loolu lenn la woon rek ci liñ doon wax ci wàllum waat ci wàllu téere wala ngay waat ci wàllu yàlla xanaa ñaax kay ñi nga xam ne ñoo koy séq ñoom it ñuy gën a góorgóorlu bu baax di leeral li ñuy yor ba duñu yegg ci waat gis nga doomu aadama suñu borom daf ñu dénk na bu ngeen di séqantee ci wàllu njaay na ngeen koy bind su ngeen ko bindee bu ëllëgee bu njaxas amee ba tuuma am andi leen bind yi teg ñu seede leen waaye léegi ñii di coow kay nañ génne document yi rek léegi ñii tuumaa laate moo xam BBC la wala ñu ne fii ci Sénégal nañu génne seen i document teg ñi wax ne du dëgg nañ génne rapport yi génne document yi teg affaire bi jeex kooku jëruloon sax toog nañ génne kayit yi wax su amee rapport na rapport génn su amee contrat na contrat yi génn ñu jox ko borom xam-xam yi te noppi affaire bi jeex mais fii ak ñi ngi dem ci télé yi di wax ak ci rajo yi di wax mais affaire bi du sotti du sotti dëgg nag su ko defee ñi ngi ñaan yàlla nag yàlla may leen kàttan ñu am dëggu gu wér ba mën a topp mbir yi ba mu jeex ba leer doonte man fooguma ko nag te dëgg